cercle personnel ou ville de Thiès. Qui 2019, ba 2020, 2019 personnel bobu mi ngi tollone ci 58 employés permanents. 2018, 2019 bobu ba 2020 personnel bobu mi ngi tollone ci 58 2019 lata 2020 bi di jeex ñu yobbu ko ci 78 employés permanents. Avec ben masse salariale qui tourne autour qui début 2019 117 millions bobu mu ci dem ba 187 millions avant 2020 bi di jeex ci masse salariale bo xamni Thiès dina len ko fay ci 2020 ak 2021 mu joge ci 78 employés permanents ci 31 décembre donc 2021 mu dem ci 116 employés permanents masse salariale bi joge ci 187 millions dem ci 230 939 777 francs manam 230 millions yo xamni Thiès da koy fay ci ay sal li tax may taxaw ci lool moy personnel bobu ay contrat durée indéterminée li ñu defal lu matul ñaari at da naka dañ ko doubler mais biñ leen di jël li ci ëpp téguwul woon ci soxla si dëkk bi ci besoin dëkk bi waaw soxlawu ci woon tey jii rapport yépp wane na ni ñi saytu mairie bi yépp wane na ni li xoj dëkk bi ca li ëpp ci personnel boobu ah ñi ngi fa mais liggéey bi li koy doxal dëgg soo ko jëlee génnul lu mat 20 personnes entreprise bi gagné marché bi ni day meublé wat mairie Thiès 19 974 450 francs CFA mom mu def ay pexé exécuter marché bi jël xaliss bi def ci posam wouti ay faux PV yo xamanteni ñuy liggéey mairie ñoko ko liggéeyal bindal ko niko yow ya gagné marché bi indi nga matériel bi installé nga matériel bi ci lépp ay katch la benn chaise bu gën a ndaw bëggul mel travailleurs les pauvres ñu signé leen ay papier ñëpp dama leen a woo sama bureau laaj leen ñu ne ma dañ leen a indil ay papier ñu leen signé leen am na ci ku jigéen koo xam xaw sax mu jooy mu ni dañ ko indil papier ñi ko signéel moom mu signé ma waxtaan ak suma avocat mu ni ma liñ la wax na ko UIC consigné UIC bi dem ñoom ñu bañ lañ ma wax sama bureau nangu buñ ko wax UIC parce que xam naa ni dañ leen ko digal ma jox leen demande d'explication ñu bañ ni duñu répondre demande d'explication bi ba date bi expiré ma wax ak suma secrétaire général parce que comme moi chef de l'administration mané ko waxal ak travailler parce que amna bo xamanteni bëgguma fa yegg ak ñom kat na suñu buñu répondre sama demande d'explication dina suspendre leur salaire biñu xamé ni jaaxanu ma ñu doga répondre demande d'explication bobu muy c'est du faux c'est un marché fictif marché bobu ak ni ci tax ak fournisseur bi nga xam moko gagné benn compromis mo mëna am moy xaliss bobu ñu restituer ko jusqu'au dernier centime cimetière yi nek balaga ñom nenañu tabax nañ ko nenañu ciment ba safna nenañu fer ba matna nenañu mol ya doy nañu nenañu maçon ya def nañu seen liggéey ba cimetière ya tabax nañu ko ba mu paré ñom ñew nañu indi seeni papier dugat mairie jaarat ñi ñu jaaroon ñu signé leen té ñi leen di signé gennu ñu mairie dé ñom ña nga tok ci seeni bureau ni leen
macha allah liguey bi rafet na ciment bi doyna fer bi doyna maçon yi man nañu tabax liguey bi matna yi signer len bu ñu jël xaliss ba lek dem seen yor ca tay ku mu wéddi limay wax bu la nexé so génné fi nga dem ci cimetière yi cité balade je leur ai dit ben compromis la ci man moy xaliss bi ñu jël muy 19 937 280 francs qu'il rembourse jusqu'au dernier centime. C'est le seul compromis.